information dernière minute xibaar bu tiis boo xam ne moo fi waddu léegi ki nga xam ne mooy Baye Alé Ndiaye di papa ci ki nga xam ne moo nekk Aziz Alé Ndiaye ngeen gën ko xam bu baax a baax mu nekk promoteur boo xam ne daanaka bu yëngu ci wàllu koom-koom la Aziz Ndiaye boo xam ne Tivaouane gi yëpp xam nañ ko way juróom bu góor nag di Baye Alé Ndiaye moo fi génn àdduna léegi ni nga xam ne information boobee moom la war dañu doon ko gëstu na gëstu boobee gëstu nañ ko ba mu leer nañ loolee am na ko tedd ki kilifa gi nga xam ne daanaka diine islam fintoon nii ñàkk nan ndax ñàkk goo xam ne kii di kilifa la woon goo xam ne lépp loo xam ne yaa ngi ko ciy dégg nekk na ci loo xam ne lu neex yàlla sunu borom la lépp loo xam ne yaa ngi koy dégg nekk na ci ay jëf ju rafet joo xam ne daan na ko jël di ko yóbbu ci dëkk bu sell bee nga xam ne moo nekk Tiwaawan kon kookee lépp lu doomu aadama mën a seedeel ci moom daanaka tey jii fintoon nii bu rajo yi ubbee di nga mën a am loo wax ci ku tedd kookee nga xam ne lépp mbiram diine islam ak jaamu yàlla sunu borom mi nga xam ne moo ko sàkkoon andi ko fi loolee nag moom la xamoon bu baax a baax moo tax jëf ju rafet ji nga xam ne daana ko jëf ci réew mi jëf ju rafet ji nga xam ne daana ko jëf ba ay goneem daal di ci xiiru maanaam ñu mën cee sëppi ki nga xam ne moo nekk Aziz Ndiaye mi nga xam ne daanaka moom la ci ñëpp gën a xam te it moom moomee mu nekk di dëkkee loo xam ne lu baax la lu baax loolee nga xam ne lu rafet la ak yoo xam ne daanaka jëm na ci tarixa cheikh bi lépp mi ngi ko amee ci kilifa ki nga xam ne mooy papaam ji nga xam ne daanaka dëdd na ko kon Aziz ñàkk na waaye Tiwaawan ñàkk na waaye tamit képp koo xam ne jullit la ñàkk na ci li nga xam ne mooy xew-xew bii nga xam ne daanaka yàlla sunu borom lépp lu mu dogal doomu aadama bi lu mu mitti mitti daanaka deful lu dul ànd ceeg moom waaye nag nekk na loo xam ne lu tiis la nekk na loo xam ne lu métti la boo xam ne umma islamique ñàkk nan loolee mi ngi am tey jii daanaka yeneen information yoo xam ne ñi ngi ko ci fortaatu ci fan koy denc ak kañ leen koy denc loolee dana ci dikkaat ci beneen vidéo di ko jaale Aziz sunu xarit di ko jaale ñi nga xam ne ñooy waa Sénégal gi yëpp ndax moom daanaka ku baax la woon ba Sénégal gi yëpp joxoon nan ko loxo ci jëf ju baax ji nga xam ne moom la doon jëf yàlla na ko yàlla suturaal fa mu jëm teyit mu rëccu li nga xam ne moom la doon wut fii ci àdduna bi nga xam ne daanaka moom la bàyyi ko léegi jërë ngeen jëf ànd bi am na solo ci kanam tuuti yeneen information jërëjëf ci kanam